ما دامت الخدمة سلما إلى زادتي وللنجاة وعلا ما دامت الخدمة سلما إلى زادتي وللنجاة وعلا جمعت لي ما لم يكن ولا يكون لممكن يا من لو كن فيكون جمعت لي ما لم يكن ولا يكون لممكن يا من لو كن فيكون ملكتني أنت الملك والملك ما لم يكن لملك أو لملك سقيتني إلى جنان بمياه خيبك يا من خاد لي خيرايا سكرتني هند جميع جندك يا خير جار خد مكست عندك إذا كتبت تزار سلباخي وسبعان ملائكة تباخي لسان سكريا وسكري رافخا للعرش والكرسي نورا وفخا لبي منور بنور وي وخاد لي خير علوم الموي أنه العروض والبيان لي سلبت ولي بيان هرب من كتابة المدور وبحروفي تتخلنا نور هرب من كتابة المدور وبحروفي تتخلنا نور لنغادة الأجور والمسالي بالتي والجسب وإني سالم لنغادة الأجور والمسالي بالتي والجسب وإني سالم والدجلي دنيا لي المسالي خايدة عبدا خديما ساليا صل على سالي وهو المسلم السالي صدق صلاة تسيو وابلي الهلم سي والعمل السالي الذي يكمل العمل خسيدي ñoo yor la Seex Bamba yoroon Seex Saaliw Mbàkke mooy mottali yëf ya manqué woon xasida yi ñoo yor la Seex Bamba yoroon Seex Saaliw Mbàkke mooy mottali yëf ya manqué woon ñu daldi yónnee kër Sëriñ Suhaybu ndax taamoon na fa ñu andi boobu fekk bi sax feeña mu boole ñaar yépp sol sëriñ bi waaj na am na ñu wax ni mbubb yooyu ñett la am ñu ni ñaar sëriñ bi daal ku yéeme la mu jël alal ju takku lool ci xaalis boole ca ay nag Mbàkke Balla doo des digle ñu jàngal Xuraan ca Tuuba wàcce fay kaamil keroog ca booba digle ñu jàngal Xuraan ca Tuuba wàcce fay kaamil keroog ca booba Tabaski bis ba dellu si waat di aljuma moom la waxoon sëriñ bi moom war ma fajar sëriñ bi julli dal di sëlmal soonu du werd Mbàkke Balla ndërmal fajar sëriñ bi julli daa di sëlmal soonu du werd Mbàkke Balla ndërmal ni la sëriñ Saaliw génn àdduna fajar bi suba jumaali de metti na ni la sëriñ Saaliw génn àdduna fajar bi suba jumaali de metti na ñu wóolu Seex Mustafa Saaliw mu daa di ñëw moom it mu wóolu sëriñ Saaliw Ture mu ñëw ñu daa di nëbb yëf ya kenn yëgul ko ay benn ñoo ko yëg waxun ko te booba kër ga fees na loolu ci yow nit yu doon siyaare si
kenn yëgul mbiram yi fajar ba julli naan jumaata siiwul dem ba timis bu dee ku yëg bareegul sëriñ Saaliw Ture moo ko waajal ak Seexu Amsatu Mbàkke noo ko waajal sëriñ Saaliw Ture moo ko waajal ak Seexu Amsa Mbàkke noo ko waajal guddi xibaar ba xaw a tas ci nit ñi kenn ñimewul di jéema wax ko nit ñi ku nekk naa loom la mbaalu ñàkk la kër gaa nga feet dellu ñu naa lii kumpala ñu jekki-jekki am oto bu génne ca kër sëriñ Saaliw Mbàkke génn ndekete sëriñ Saaliw moo nekk ca biir tëdd ca gannaaw gaaña jiitu yëf ya leer yuuxu ya dal ñu door a xam ni sang bee génn na duniya Mbàkke Balla moo ñibbi diggante boobu yëf ya metti woon na metti gu tar ngir xam ni Mbàkke dem na yàlla yokku say maqaama ci darajay Muhammadul Amina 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 ne leen amina ci darajay Muhammadul Amina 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 ne leen amina ci darajay Muhammadul Amina di borom Tuuba